baax. imaam ku examen bëgg a am. waaw. première ba deuxième ba troisième laa lay wax. waaw ñett yi ngay am. waaw. da nga jël première. waaw. baa nga jël deuxième. waaw. baa nga jël troisième. koo xam ne yow ma bëggu accident. waaw boo faatu ci accident mukk. bëgguma ko waaw. waaw ma réer la. déedéet bëgguma ko sos waaw. bindal aaya bi. waaw. ñu ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi vidéo buñ dugal nga mën ko am. joxel ñaan mu gaaw. imam ñaan yi ñu joxe tey bi ci njëkk mooy mi ngi jëm ci ki néew doole ci néegu sëyam. impuissance sexuelle. waaw ki nga xam ne daal dafa néew kàttan. waaw ci néegu sëy imam. waaw. na dem ci sooratu tahrim. aaya numéro 10. daraballahu masalan lillazina kafaru imraatan nuuhin wa amraatan looti kaanata taata abdayni min ibaadina saalihiin. aaya boobu lay bind imam. dana ko bind nag 111 su lim xuwa. 111 waaw moo jàpp xuwa kàttan. xuwa moom la koy bind. waaw bu ko defee boole ko ñaari reeni senjang. ñaari reeni xiklin ñaari reeni. xiklin mooy lan garab la garab la imaam garab ya bëri tur. moo le keng waaw senjang xiklin ak ñaari reeni keng waaw muy juróom benn reen. waaw bu ko defee mu ci naan kaas suba kaas bëccëg kaas ngoon. kaas ngoon imaam bu néewoon kàttan ba mënu dara. day wér 100% waaw day am doole. waaw imaam waaw. ndoxum siti bari na lool. li muy dal askan wi daanaka wax na ne kenn mucc ji. waaw kuy waxkutu rek am nga ko. waaw waaye daa am ñu ko fesle am ñu ko feslewul. yow mi ko fesle. imaam lii moo koy saafara day bind ñetti faatixa. waaw yu ngulingaana. waaw yoo xam ne du am tomb du am maas. waaw. ginnaaw bi nga bind ñetti faatixa nga wut xasum wula. xasum wula. waaw wula. waaw garab la. waaw xasum wula ak xasum ak watteen. waaw waaw ak xasum dànq. waaw nga jàmb faatixa yi. fab xasee def ci. waaw moom it di ko naan kaas suba kaasu ngoon. waaw incha allahu taala bu bis bu delsee da nga gis ak saafara bu baax a baax. bu duñu ba dañ 100% it. waaw dana dañ bu baax a baax ba nga yëg ak tane. waaw imam kun takk xala. waaw bari na ngay ngoro nga jam kooka. waaw boo ko jamee kooka takkal xola. xol ba bon waaw. imam li ci gën a gaaw. waaw wutal koo yoroon. koo yoroon waaw. waaw koo yoroon bu ko defee mu summi tubam natt ko ci awraam. waaw damm ko. waaw dëbb ko. waaw fopp ànd def ci xal. waaw suuroo ko. waaw incha allahu taala balaa jógee foofu doon suuru. affaire bi jug nekkaat. noonu baax wala mu bind war doxaa walee li isa sa ja. waaw bu eggee ca ilan nga ba am ko juróom-ñaari yoon. wut xobi ñaam bi def ca. incha allah di ko naan bu koy naan. yëfi di jugaat. noonu baax. imaam ku examen bëgg a am. waaw. première ba deuxième ba troisième laa lay wax. waaw ñett yi ngay am. waaw da nga jël première. waaw baa nga jël deuxième. waaw baa nga jël troisième. waaw ndax mooy bis bi examen yi tàmbalee daa métti nag. bis bi examen yi tàmbalee. ba keroog examen yi di jeex. waaw bis bi set da nga jàng sóoratu nasri. muy isha jaa an nasrullahi li 124. 124 mooy xuruufu Fatiha. métteegul de waaw. saa bi examen yi ban tàmbalee examen yi ba bis bi jeexee. waaw incha allah da nga jël première ba deuxième ba troisième. ñett yi doo ko génn. waaw damay bëgg a def examen. yow waaw. imaam. waaw. ku bëgg a defal sa bopp li ñuy wax listixaar. waaw xool say mbir. nga bëgg ko defal sa bopp. waaw jëla sa baaram sànq lañ bi nga jàng ci sanurihim ayatina fil afaq maa ngi ca sóotu fusilat. waaw nga jàng ko juróom-ñaari yoon tifli. waaw du sa nopp day tëdd. waaw na yàlla mbir mi maa ngi la ñaan nga wan ma ko. incha allah taala suñu borom dana la ca wan lu leer. waaw imaam ku bëgg a mucc ci accident. waaw koo xam ne yow ma bëggu accident. waaw faatu ci accident mukk. bëgguma ko waaw. waaw ma réer la. déedéet bëgguma ko sos waaw. bindal aaya bi. waaw wala bindal laa ilaha illa huwa rabbul arshil azim 21 fois. 21 imaam nga boole ko xobi dem nga takk ko. waaw accident moom doo ci xamu fooy faatu waaye accident doo ci faatu. waaw doo accident oto boo duggul accident. macha allah imaam kaaraangi ci wàllum cet. boo indi yaakaaru nga bind limu Muhammad. ñaata la mooy 92 fois 92 fois nga bind ko. waaw wa in yaakaadu la seen kafaroo aaya bi ngay bind ba mat 92 fois. waaw nga boole ko reenu new. reenu new nga koy booleel. waaw ak reenu ngeer. waaw ak reenu déem. waaw bu ko defee incha allah taala nga ci naan di ci sangu. waaw fu mu fekk cet day dañ te kenn dootul mën a cetu. macha allah imaam waaye cet gi kaaraange gën ci kaaraange cet yi. waaw nga xam ne moo gën ci kaaraange cet yi ku ko def moom mun déeb mootu laa cetu. muy tabat yi daa nga bind ko bis ajuma. yor di xataak. waaw yor c'est ça waaw yi ma dégg yor boo koy nga damm ci juróom-ñaari puso ak reenu kaani. imaam waaw boo ko takkee mbindeef mënatu laa cat. jeex na ku mënul ci asamaan si dara. waaw mënul ci yow tus. maa la ko wax. waaw boo koy bind kenn du la gis doo wax ak kenn. maa la ko wax nga defee ko noonu nga wax. waaw def ci reenu kaani ak juróom-ñaar demi puso yo takku. waaw imaam mbindeef mënatu laa cat. maa la ko wax imaam ku rab jàpp wala junne. wala sa yaram diis nga jàpp ne dañ laa liggéey. waaw bindal 30 tabat yeddaa. jàmb ko fanaanal ko ci bitti bu ko bu ci ub dara. waaw boo xëy suba nga sangoo ko benn yoon même bu la junne jàppoon wala rab wala saytaane wala ab liggéey ne ci yow. bu ko jàppee waaw. bu ko jàppee mooy dañ na fa ci imaam. macha allah xam naa dañu taxawal fi ngir sàmm waxtu wi. waaw incha allah dañu ñaa yéex a tëj. jërëjëf loo réew mi bëgg nañu
jërëjëf man it bëgg naa ci réew mi. sëriñ yi tamit am na ñu bëgg am na ñoo xam ne. am na sëriñ yoo xam waaw fàtt na la ko. am na sëriñ yoo xam ne woo na ma téléphone. ne yaa ngi yàq suñu liggéey bi. dëgg la yaa ngi yàq liggéey bi de kii. ñu ngi lay ñaan nga bës logo bi daal di abonné ngir yokk ñu doole. vidéo bi bëri na ay njariñ lool man nga ko seetaan jaajëf.